ñu ngi koy def te tey nañu set ñu bëgg leen ay leeral fi nga xam ne fi la liggéey bi toll yaakaar nañu ne mbokk taalibe yi ñu bëri góorgóorlu nañ ci def ci seen xaral yitte war nañ leen ay leeral fi nga xam ne fi la liggéey bi toll liggéey bi commencé nañ ko te yaakaar naa ñu bëri ñu ngi koy topp ñu ngi woon ci fondement bi yàlla dogal na fondement bi pare na bâtiment bi nag dafa yaatu lool parce que guddaayu bâtiment bi nekk na 32 mètres bâtiment bi ñuy tabax kër gi noonu la toll fanweeri mètre la ak ñaar ci guddaay yaatuwaay bi nekk na 20 mètres kon ku ne xam na ne kër googu du këru caaxaan liggéey bu rëy la laaj fondement bi pare na sëkk ci lañ toll buñ sëkkee incha allah dañuy mool yëkkati ko bëgg nañ balaa Taïba Niassène lépp pare li nga xam ne moo ci demagum ci xaalis nag bari na lool gannaaw boo xamee ne terrain bi sëñ bi moo ko jëndoon ci xaalisam jënde woon ko juróom-ñetti millions biñ calculé li nga xam ne moo ci demagum ci xaalis ci fondement bi nekk na juróom-ñetti millions te bokkut ak li nga xam ne dañ ko móoloon ca place ba waroon koy collecter kër gi buñ ko ci boolee ak liñ liggéeyee plan wu kër gi ak robinet yi ñu fa dugal ak programme bi yépp kër ga fu mu ne nii lañ fa demagum ca tabax ga mat na 9 millions gannaaw boo xamee ne terrain bi ñu ngi ko jënde woon juróom-ñetti millions kon loolu dafay nekk 17 millions loolu nag li may tegtal rek mooy dëgg mbooloo mi am nañ taxawaay diggante bi sëriñ bi jëndee kër gi ak léegi ñi def ci 9 millions def ko ci programme kër gi loolu li may tegtale mooy taxawaay bi rëy na ñu ngi gërëm ñëpp nag wax dëgg yàlla mbokki taalibe bi ñëpp góorgóorlu nañ ci loolu lañ bëggoon a leeral liggéey bi nag mu ngi ci suñ kanam dañoo commencé rek ku ne xam na ne fondement boo ci defee 9 millions war a continuer war a tabax kër gi lum néew rek plan suuf gi calculé nañ ne lum néew dana jël 30 millions kon nag ñu ngi feddalihaat liggéey bi di wax ne wàcc xamut képp koo xam ne defoon nga na nga góorgóorlu boo mën a dolli nga mën a dolli ñi nga xam ne dafa gu ñett incha allah nañ fexe góorgóorlu def ci kër gi liste bi kat ñi ngi ko yore lépp loo xam ne waaye def na ko ci def mu ngi ci liste bi kon nag ñi ngi wooteaat ne liggéey bi dafa commencé rek ñi ngi gërëm ñi ngi sant ñi ngi gërëm monsieur le maire El Hadj Aliou Dia ni mu ko waxee yóbbu na fa ñetti camion yoo xam ne camion bu ne biñ ko waxante ñun 200 000 la ñuy wax kon dugal na ci wàlluuru xaalis lu tolloog 600 000 ñi ngi gërëm itam Modou Mbodj doomu ëlli Mbodj Pa Modou dëgg def na ci camion xeer boo xam ne buñ ko doon jënd war nañ ko jëndee xaalis bëree mu nekk 40 tonnes yoo xam ne xeer bu ñu doon móolee moo ko joxe woon te ba léegi xeer bi jeexagut kon taxawaay yi rëy na mbokk taalibe yi ñu bëri def na ci itte loolu lañ doon fàttali ñu ngi wax ne na ñëpp góorgóorlu incha allah monsieur le maire wax naa ko ma ne ñetti camion yoo xam ne benn bu ne 200 000 la ñu ko doon jaayee moo jël engagement te dégg nañ li wax léegi te noonu la ko waxee woon ci kanam sëriñ bi ne na kër gi lépp lu fa jëm ci suuf rek moo koy def te suuf si mu ngi bàyyee ko fii ci këy laay bàyyee ko dem Taïba Niassène camion bu ne 200 000 la ko jëndee kon monsieur le maire ñu ngi lay ñaanal yàlla na yàlla yokk la man barke Mawlana Cheikh Ibrahima Niass yaa ngi taxaw xadara bi yàlla na yàlla taxaw say mbir asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh